بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله اكسنيل أقدار يلاو سرد بقاء بإيه لفيك tey siir itam moom it mat na cee leeral ndax mooy xatmul quraan bu murit ndax sëriñ bi ne fu mu mos a nekk tubaab bi dañ koy wax ne ko sa kër kët naa nga minute lañ lay may ñoo fi war a dëkk waaye duñ nanga ku accès rek toog ndax résidence surveillée la nekkoon résidence surveillée nag duñ ko may rek kenn ku accès toog fu sëriñ bi ne man di ñiy jàng alxuraan yi dong laa am soxla fu mas a nekk moom daal di samp daal di kaamil fi wetam ba mu nekkee gànnaar ba mu ne jolof ba mu ne gànnaar may nañ ko fanweeri nit ba mu ne jolof may nañ ko juróom fukk sëriñ bi ne man la ñuy jàng alxuraan dong laa am soxla fu mas a nekk rek daal di samp daal di kaamil fi wetam ba mu agsee gànnaar ba mu sampee daara ji xës dëgg yi la leen joxoon iqra wa rabbukal akram moom la ñuy ubbee ba la ñoo jàng alxuraan waa daara ji suñu noppee tëje ko yónne wala kitaabun ajmala maxtuum wa rasulun kariimun bañ ñee gànnaar ba ñëwee jolof mu folli yaar yooyu jox leen yeneen yaar ñuy ubbee geneen ko ñu wax wa yuallimukumullah buñ noppee tëje ko fasarali kitaab boobu ba ñëwee Njurbel seen njëlbéen ga moom bu joxaat leen geneen iqra wa rabbukal akram ñu ubbee ba tëjewaat wéy na wala kitaabun aziz geneen ba mu yàgg nag mu folli yooyu yëpp nag leen dama leen a bëgg guddal xatma boo xam ne duutu folli ko soo ko fab tey siir nag jox ko waa daara kaamil nga xam ne mooy seen xatma ndax xatma bee fi jiitu boobu ay naar ko def boobu sëñ bi fi la ko fekk waaye moom dafa wut fi boppam jox ko njabootam képp koo xam ne kii mu ngi jàng alxuraan te di murid te tey siir nag dafa am aw jàngeen mooy bis bu set boo xëyee bala ngaa jàng alxuraan da ngay tàmbalee ci kaw yàlla aw yaama laa ilaaha xayruhu jàng ba ak waali wa sabi wali ab bi ak rasul muna bi laa rahab rëddiwaan mi nga taxaw jàng sab dog donte ñetti yi sami donte juróomi fukki nu mën a toll yaa xam soo ko jàngee ba noppi nga jàngaat lii tëj jàngaat dog boobu tëj ko yem foofu rof fi aw këyit bu subaa nga tàmbalee sali wa sali mën a yaamu sawiru ba ak si waali wa sabi wal moom ni ma su alee barikaatil moom noonu nga taxaw jàng sab dog nu mën a toll boo noppee nga jàngaat dog boobu tëj ko yem foofu bu subaa nga jàng ba sali yaa raafiw bu ñëw bi ak xidaa wa di wax sumar nga taxaw boo noppee nga jàngaat ko tëj ko yem foofu bu subaa nga jàng ba sali yaa asib yaa jëlilu bu ñëw wasalaam bi su dóora man taxalla moom sataan bi ñu laa tax tërëm suloom boo noppee nga jàngaat ko yem foofu bu subaa nga tàmbalee wa sali yaa muhyi salaatan bi salaam bu ñëw waa ali wa sabbi wa billuha boo noppee nga jàngaat ko yem foofu bu subaa nga jàng bi saatama tii wa sotti xalaq ba mu jeex bi kulli an fi min til xuruuf bu saatan yen moo bi amaaruuf foofu la tey siir yem boo noppee nga jàngaat ko juróom benn buntu la bis bu set benn buntu ngay ubbee soo ko jàngal alxuraan ak sab dog fu mën a yem boo noppee nga tëjewaat dëj dog bi nga ubbee woon yem foofu bu subaa nga jël ba ca ses bu jeexee nga tàmbaliwaat ba boo ngay wàccee alxuraan wàcce kaamil bi su kaamil bi wàccee nag fu mu la ci fekk su fekkee ci buntu bu njëkk bi la fekk da nga koy tëjewaat jàngale des ci tey siir moom it ba mu wàcc su fekkee ci digg bi la fekk fa mu la fekk ngay tàmbalee boobu moom ngay tëje jàngale ca des boo doon jàng fukki si nga xam ne bu mujj ba mooy doon fukki si te tey lay kaamil bi wàcc boo noppee bisaari boobu rek ngay jàng doy na kaamil doy na xatma bu dee kaamil bu ñuy jàng léegi lu mel ne ak ñaan wala sax nga xam ne dañuy tas kaamil bi ñëpp jàng buntu bu njëkk bi la ñuy jàng ba mu àgg suñ ko jàngee ba mu àgg ñu jàng kaamil bi bu wàccee ñu tàmbaliwaat yàlla ndax tëje ko jàng des ci taysiir moom it ba mu wàcc lépp ñu wàgg loolu mooy xatma bi nga xam ne moom la sëriñ bi joxe ngir danañ ko jàngee taysiir murid yi war koo yor loolu it ku di murid war nga koo xam loolu tax lu ci nekk rek dafa am loo xam ne li moom la laaj ndax sëriñ bi moom du def lenn ci caaxaan wala ay wacc bañ a def la mu war a def defu lu ci nekk def na ko wax na ko wane ci ay firnde yu leer itam yoo xam ne yi moo tax mu def ko kon xasida yi moom seeni kifin di jëf waaye moom waaw loolu daal mooy li ci nga xam ne looy tàggoo te nga ñaanal ñu ci leeral xasida TV yi waaw nga ñaanal leen ci te looy tàggoo waaw li mu tàggoo rek mooy xam ne xasida moom lu ko waaye fonk du ndax sëñ Saliou radiyallaahu anhu dafa daan wax màggal gi de luñ ci jàng xasida ak alxuraan doyul waaye nañ jiital alxuraan ndax moom la borom jaan jiital xasida yi nag moom sëñ Tuubaa moo ko fi def moo ko fi andi dafa am dégg naa ci ay jamonoom ku ab taalibe bi mu sa faatu ñu ñëw tàgg ko ni ko diw di dafa faatu mu laaj ndax bàyyi na dara ñu ne ko daal dem ci kër ga
seet sa dikk ne ko waaw bàyyi na fi aw fas de ak bàyyi na am ak nag mu ne loolu taxu may wax lu bokk si sama liggéey bi ma tax di wax ñu dellu ci kër gi boobu liggéey nag boobu nag xasida yombut nii mu yombi léegi ñu dellu ci kër gi wër gis lu ñu bokk ci xasida mu ne ñu ko ay léegi li gis lu ñu bokk ci xasida mu ne bismillah daal nañ dem seet ko mën a bind mu bind fukki bayit ak ñaar ci xasida yi ñu moomale ko fecc ko ci loolu yi mu fa jox ko fas maanaam moomale ko fukki bayit ak ñaar bala ñu ko robe bañ demee def noonu kooku bind ko ñu fab fas wa jox ko ñu dem robe ko ba ñëw mu ne leen xanaa li ma jaaxal na ñu ne ko waaw mooy leen dafa fekk ne day xasida yi de képp koo xam ne kii yor nga ko bàyyi ko ci gannaaw lépp lu ma gaaw dinaa fekk loolu defal ko lam bëgg ba àggal kon nag xasida moom lu ko waaye ab murit fonk rek doyul dama lay wax murit bu amul xasida mooy tubaab bu amul xaalis kon murit bi war nañ fonk xasida di ko jàng di ko am di ko joxe di ko denc di ko def lu mu ko war a def lu nekk su positif am ñëpp mu def ko ci ndax lu ci waaye def lu nekk rek tuuti na ci la nga ca war a am loolu kon lu bokk xam ne xasida yi moom lañu Sëriñ Tuubaa indil ngir nu fàcc suñuy aaji adduna ak suñuy aaji àllaaxira loolu moom lu nekk mënal nañu ko suñu aaji yitte adduna ak àllaaxira luñ ci bëgg rek xasida yi mënal nañu kon maa ngi leen koy dénk di dénk nu jàng fonk alxuraan itam ndax alxuraan it loolu sëñ Saliou wax rek dégg ko dafa ne luñ ko jàng ci ëpp bi doyul de waaye luñ lañ jiital alxuraan ndax moom la borom jiitaloo ku jàng xasida it na fonk jàng alxuraan fonk jàng xasida fonk wér di maaxuus bi ak lépp loo xam ne di mooy nu may ngërëmul sëñ Tuubaa rek loola moom kenn waru koo bàyyi jàpp naa lee laa jàpp lii laa jàpp lee laa jàpp li tax sëñ Tuubaa bi moo fi indi yëpp lu ñu ciy jàpp lu nekk sëñ Tuubaa tax nu jàpp ko kon ku ci lu ci nekk rek nañ sa fonk yëpp de jàpp ko te xam ne sëñ Tuubaa ba mu ko indi nun ñii noo taxoon mu indi ko muy xasida yi muy alxuraan yi muy wérd bi muy lépp loo xam ne lii noo koy def ngir sàkku ci ngërëmul sëñ Tuubaa rek noonu xam bokk xamal ne suñu bopp ne sëñ Tuubaa ba mu koy def noonu bëgg noo xettali ak bëgg noo dimbali tey ak ëllëg nu ànd ak moom fii ak fan jëm moo taxoon moo di ñu ko indi loolu nag kon lu ñu ci def rek ab jarnalu ko lu ñu ci def rek jarnalu ko ndax xasida moom loolu may wax rek moom sëñ Tuubaa ko fi indi te nu war ci ba fekk ko fa mu nekk rek moom la ñu ko indilee waaw kon nag ñoo ngi leen di sant di gërëm te di ñaanal waa Leeral Xasida TV sëñ Abdoulaye Sall kon ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen ci lu kawe seen jot ci saayir ak ci baatin ndax def lu baax moom ala kulli alin su ko nit ki jógee laxasaayu ngir bëgg ko def rek ku mu ci fekk say bëgg dimbali ko ci te xam ne loole moom nun ñëpp ko bokk nun ñëpp noo bokk tuyaaba jeeg ngërëmul sëñ bi léegi dégg la ciy sàkku ñun ñëpp waaw loolu nag ku ci am lu mu ci bëgg a leerlu wala lu mu ci bëgg a laaj sama numéro mooy 77 696 63 58 ku ci am lu mu bëgg a leerlu lu may laaj su ma woo ci numéro bi soobee yàlla dinaa ko jox wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bismillahi rahmaani rahim bismillah iksinil ak daara yàllaaw salfi baqa abi li fika yàllaaw bismillah iksinil ak daara yàllaaw salfi baqa abi li fika yàllaaw